xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ngoné Saliou Diop di akub chroniqueuse bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu xamalee Sénégalais yi que ne bu Barthélémy Dias ñàkkee mairie ba ca Dakar lenn rek moom moo ko war a daal di sabab te moom mooy ñu bokk ci opposition bi daal di koy trahir ndax ne parti bii di Pastef ëppalewuñu waa opposition bi ay conseiller municipal ci biir mairie ba donc bu fekkee ne kii di Abass Fall dañ koo daal di tabb foofee daal di koy def maire li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne am na ñu bokk ci opposition bi ba noppi daal di koy voteel nee nag moo ngi laaj kan moo daal di trahir kii di Barthélémy Dias ba li ni mel daal di sabab Abass Fall bu Pastef daal di nekk maire ci biir mairie ba ca Dakar. ginnaaw nag ba Barthélémy Dias yëkkatee kàddu yooyee kii di Ngoné Saliou Diop daal dina ko ciy tontu kii di Ngoné Saliou Diop ne en réalité lu Bougane Gueye Dany daal di umpale moom mooy que ne Abass Fall depuis mois de décembre moo ngi doon wàcc ngir daal di uutu kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar nee nag Abass Fall méthode bi nga xam ne moom la daal di utiliser moom mooy bu mu digee ginnaaw ba mu daan amal discours ginnaaw bañ ko tabbee maire ca biir mairie ba ca Dakar ba noppi ne dëgg la Abass Fall daal dinay giseek conseil municipal yu daal di bokk ci opposition bi waaye ne joxu leen dërëm ci xaalis ngir daal di leen di ger waaye da leen a daal di gëmloo li nga xam ne moom la waxoon ci discours am bi te moom mooy que ne bis bu ñu ko tabbee maire bu Dakar bépp conseiller di nga fa am sa àq ak sa yelleef dootuñ daal di xool conseiller municipal bi ci parti bii di Pastef la daal di bokk wala ci opposition bi la daal di bokk ñëpp dina leen daal di mettre au même pied d'égalité ba bu ñuy amal ay réunion bépp conseiller municipal bu joxe aku proposition bu gën ñu daal di jël boobee daal di koy jiital ndax ne namuta jiitalu couleur parti ngir daal di diriger mairie ba ca Dakar kii di Ngoné Saliou Gueye ne li ni mel la Abass Fall daal di dikk conseiller municipal yu bokk ci opposition bi ñooñee daal di koy gëm te ne li ni mel moom moo sababoon ñooñee tamit daal di koy votel daal di koy tabb ngir mu daal di nekk maire bi nga xam ne moom moo remplacé kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar donc ne léegi mun nañoo daal di xaarandi ci biir mairie ba ca Dakar kenn daal di koy politiser ndax ne actuel maire bi nga xam ne moom mooy Abass Fall li ni mel la daal di diggee te ne gëm na moom bu baax que ne kii di Abass Fall dina amal ay jéego ba léegi mairie ba ca Dakar kenn dootu ko politiser. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.